jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu ko do rek Mansour Faye mi nga xamante ne rek daal dinay génn nag ci tekk-tekkaaral bi nga xamante ne rek moom la nekkoon ginnaaw nag moom ci jëmi boppam rek bu ñu fësalee lii di rapport yi bu ñu sukkandikoo nag ci Mansour Faye nee na publication boobu les rapports te Cour des comptes daal di koy fësal nag nee na daal yëf yi daal dafay daal di war ne rek ab njuuj njaaj mi ngi ci daal di am ginnaaw publication boobu les rapports nag jamono ji jot na yee yenn ci politiciens yi nga xamante ne rek dañoo gëmmanti woon wala sax dañ doon nelaw depuis élection présidentielle yi ba nag ndax kenn ku ci nekk rek daal di ngay jóg nag analyser daal di wute lool moom Mansour Faye nekkoon ancien ministre des transports terrestres daal di nay def nag ci ab sortie bi nga xamante ne rek nee na gouvernement bi daal dina koy def nag di victimiser wu ak menacer wu dafa daal di gis ne rek boobu des points de presse gouvernement bi daal di organiser lépp rek ay cirque la maanaam daal lépp rek comme léebo nag léppen ndax constat yi nag daal dinañu koy gis te yëf yi nag daal dinañu xam lépp ne daal dund gi nga xamante ne rek bés bu yàlla sàkk dafay daal di cher métti na lool nag ci góorgóorlu yi rawatina ñi nga xamante ne rek tey jii amuñu xëy waaye gis nañ rek ñàkkum xëy mi nag ma ngay wéy di yokk ci réew bi ginnaaw ba ñu gisee ay licenciement yi nga xamante ne rek jot nañ koo def ay liggéeykat ñene jamono ji nag ñi di ndaw ñi amatuñu benn yaakaar ndaxte manipuler nañ leen trompé nañ leen ndax leen rawatina ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk borom kër yi nag ak góorgóorlu yi daat nañuy sonn lool ñu jotoon a bénéficié wu lii di bourse de sécurité familiale at lëmm ñu ngi toog ngir xaar ku leen fay te ba nekk ni rek kenn fayu leen di kat bi nga xamante ne rek kii di frère ancienne première dame di Mansour Faye daal dina koy yëkkati ne na rapport bi nga xamante ne moom la ñu fësal nag jamono ji nag dañ ko daal di rek commandité mu daal di cay yokk nag ne na bu ñu respecté magistrat yi moom ci jëmi boppam rek du ci sori ndaxte nag question yi nga xamante ne rek moom lay daal di laaj moo di ban rapport rek jamono ji moom la ñu nekk di wax ndax ñi nga xamante ne rek daal dinañu publier yooyu les rapports dañoo xam ne rek ñoom ñoo ko daal di defaraat ba mu normal ba noppi daal di ci yëkkati nag yenn kàddu ne na nag li nga xamante ne rek moom moo jot a dem yan site ñoom ñoo daal di dem ne na loolu yëpp dafay daal di wane ne rek ñoom ñii dañoo daal di rek tële ndaxte nag bu ñu demee bay wax ci document boo xamante ne rek dañ ko daal di gàntal di kat yu nga xamante ne rek ancien ministre des transports terrestres daal dina koy yëkkati ci boobu les rapports du ñàkk dinañ ci jawaat ci yeneen di jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw